أعوذ بالله بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi bàyyi xel seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltuyin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey nag ñi ngi am mbégte fas yéene waxtaane solaatul istixaara nag ak julli la goo xam ne day ànd ak ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegtal ñu ko li ko tax a jóg nag mooy jullit bi saa yi bëgg a dugg ci mbir te xamul ba xam mbir mi ngëneel a ngi ci wala nekku ci mu daal di tànnloo yàlla mi xam lépp man lépp. maana ngir mu gën a leer, nit ki léeg-léeg muy bëgg a jënd kër wala muy bëgg a jënd terrain wala muy bëgg a jënd oto wala muy wut liggéey di def demande ci ay service ki entreprise ak i société wala muy bëgg a jënd oto wala muy bëgg a taxawal benn société wala yu mel noonu. lépp lu mu bëgg a taxawal daal te xamul ba xam lii ndax dina gën ci moom wala du gën ci moom, dina ko jig wala du ko jig, day daal di tànnuloo yàlla gi nag mooy day julli ñaari rakka yoo xam ne du doon ñaari rakkay farata waaye ñaari rakkay naafile lay doon. su noppee mu teg ci ñaan gi nga xam ne incha allah fas yéene nañ ko jàng. mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liy wane ne moo ñu ko tegtal xadis bi boo demee ca saxiixul buxaari yi danga ko cay fekk moom mu wax joo xam ne mën nañ cee jàpp baat yi: ida hamma ahadukum bil amri falyarka rakaatayni min gayri al farida thumma liyaqul yaani addu'a. kon mbokk yi, nii la ñu tànnloo yàlla lii may bëgg a wax mooy dangay jàpp ba sell daldi julli ñaari rakka yoo xam ne du doon farata. bu ma nee du doon farata nag mooy kon ñaari rakkay naafila lay doon. mën nga koo julli nag ci bépp waxtu woo xam ne dagan naa naafila, donte nag am na ñeneen ñoo xam ne nee nañ taamu wuñ ci waxtu wu dagana naafila ak wu daganul naafila, indi ci détail waaye yooyu duñ ca dugg. li gën a wóor daal waxtu wu dagana naafila. su ko defee nag boo jullee ñaar raaka yi ba sëlmal nga daal di jàng ñaan gi. dinaa ko jàng njàng mu teey ngir ki ko bëgg a jàpp man koo jàpp, ki ko bëgg a bind itam man koo bind. te itam saa yu ma àggee ci ñaari bërëb yi war a tuddee soxla si dinaa leen ko leeralal ne leen fii ak fii la ñuy tuddee soxla yi, ndaxte ci biir ñaan gi li la tax a jóg danga ko tudd ñaari yoon. mbokk yi, ma ñëw ci ñaan gi. waa kon ñu ñëw ci jàng ñaan gi. allahumma inni astaxiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlikal azimi fa innaka taqdiru wala aqdiru wa ta'lamu wala a'lamu wa anta allamul ghuyubi. allahumma in kunta ta'lamu anna hadal amra. mbokk yi, nga daal di taxaw nag tudd sa soxla, tudd li la tax a jóg nag. ci misaal nga ne oto bii may bëgg a jënd wala société bii may bëgg a taxawal wala kër gii may bëgg a jënd wala soxna si may yéenee takk wala bu dee soxna si la mu ne góor gii ma bëgg a ñaan si. daal di jàll nag daal ne xayrun lii fi diini wa maashi wa aqibati amri faqdurhu lii wa yassirhu lii thumma barik lii
fiihi wa in kunta taalamu anna haadal amra nga daal di tuddaat li la tax a jóg nga daal di tuddaat li la tax a jóg kër gi may bëgg a jënd wala toxu gi may bëgg a toxu jóge ci dëkk bi dem dëkk bee wala réew mi wala koñ bi wala koñ bee wala daal yeneen yi nga yeneen laneen lu mën a doon soo tuddee li la tax a jóg nga daal cee teg nag sharrun lii fii diini wa maashi wa aqibati amri fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur lil xayra xaytu kaana thumma raddini bihi. mbokk yi foofu la ñaan gi yam nii ma ko jànge nag yomb naa jàpp ci ku man arab ak ki nga xam ne jàng na tubaab ba man cee bind man cee liir waaye pour ki jàngul nag moom dama ko koy yombalal ne ko daal boo yittewoo mbir te xamoo ba xam boo ci duggee dina la jig wala du la jig jullil ñaari ràkka yoo xam ne du doon ñaari ràkkay farata boo sëlmalee ca ñaar ràkka ya nga tàllal say loxo suñ boroom ne ko yow yàlla yow rek yaa am kàttan yow rek yaa am xam-xam maa ngi lay tànnuloo nag ci lii may bëgg a dugg su fekkee du yàq dara ci sama diine te dina ma jig ci sama àdduna yàlla na nga ko yombal jàpp ndalal ko su fekkee nag day yàq dara ci sama diine wala mu di ma jigadi ci sama àdduna ak sama dund yàlla na nga ko génne ci sama xel te bul ma ci defal gennuk jàpp ndal. mbokk yi lii ku ko def ku ne yàllaa koy tànnloo te ni muy xamee ne yàllaa ko tànnal mooy mbir ma saa yu nekkee ci xelam rek mu am ci xel mu dal rek am ci décision amuk dogu def ko rek na xam ne su boobaa dana ca jële yiw waaye nag su fekkee yiw nekku ca yàlla da koy daal di génne ci xelam day mel ne du moo ko doon bëgg sax wala moo ko doon wax. ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.